ah déedéet lii moom du ma ko laal nag moom jawaay lii du ma ko laal ah arka sëriñ jamaay dégg na wala moo yow Mbaye Ndiaye dem na Mbaye dem na Babacar Mbaye ñëw na barke Rasulullaay dama ne Mbaye dem na Babacar Mbaye ñëw na leer ok amoon nag booy sëñ bi man damaa yàgg si réew mi waaw port bi dama see yàgg de 2009 ba tey maa ngi si port bi 2009 xamee naa sàcc guddi yi sàcc digg ba jëgi sàcc njolloor yi yëpp la xàmme waaw te ku du dem sa teen boobu mënoo xam fa ndox may buuje damaa yàgg si teen bi bu ma yenut maa ngi root bu ma rootut maa ngi toog jàpp sama bopp waaw Babacar Mbaye nag alhamdulilahi rabbi alamin balaaloo daray Macky Sall jërëjëf kan daa laala sax te mooy Babacar Mbaye mi nga laalut fenn Macky Sall lay fekk banaana bii mu def ko pom fekk pom bii mu def ko orange fekk jëxatu def ko ñambi sant na yàlla nag ba laalu la fenn léegi nag li may wax sénégalais yi mooy ku juba ngi nii ku maandu ku ragal yàlla ku yërëm askan wi non doyen yi moom yéen mën ngeen a maaj fanaa ne leen a maaj man nag Babacar Mbaye nomination bi sama nomination la bokkuma ko kenn lii Diomaye man la nommé de moo tax képp koy fan si Kayra rek jàppal ni moom nomination bi jàpp la man la nommé léegi rek li may wax sénégalais mooy nan ko jàppale si liggéeyam ndax comprendre na leen du défaillant de du yëkkatub kew du mëq si dugubi suuna ji nag xam ngeen ko waaw moom kenn du ko ger barke borom daal léegi nag man moom bu ma xëy naa la jàngal jaali batul maraxit ma faataru bisri lu ma sa xam danaa ko dóor yàlla aar la bàyyi la fekk ñu yagari ak liggéey bi non douane moom dana neex moom douane Sénégal gi doog a neex douane Sénégal gi doog a neex la waaw fi de di yow moo Mbaye Ndiaye dem la wax naa leen ko de nee naa ko woon da nga dem de attention Mbaye Ndiaye daaneel na sama këf